أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. bokk yi, tomb bi ñuy waxtaane tey mooy at-taraxum, yërmante ci sunu biir. mbokk yi, kenn ku ne war naa ëmbal moroomam ci xolam yërmande ju rëy, yërmande ju yaatu. yërmante gi ñuy yërmante mooy waral ñuy yéenante lu baax. yërmante gi ñuy yërmante mooy waral kenn du bëgg dara lu metti di dal ci sa kaw moroom. yërmante gi ñuy yërmante mooy waral sun jëflante di rafet. ku yërëm doo bëgg lu ko naqari, doo bëgg lu ko metti. mooy tax ñu bëggante, ndax bëgg mënta am te yërëm amut. faaw mu ànd ak yërmande. ab jullit mënuta ñàkk yërmande ci xolam. dafa bokk ci jikko yu rafet yi mu war a takkaayoo moom jullit bi. sayyiduna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na: tara al-mu'minina fi taraxumihim wa tawaddihim wa ta'atufihim ka mathali al-jasadi idha ishtaka 'udwun tadaa'a lahu saa'iru jasadihi bis-sahari wal-humma. mu ne jullit yi dëgg boo leen gisee yërmande ak cofeel ak ñeewante gi ñuy ëmbalante ci seeni xol, mi ngi mel ne wenn yaram rekk. benn cër bu ci dee metti, yaram wépp ko yëg. kon sunu yërmante war naa àgg ci ku ci am bànneex ñu yéene ko ko lool te di ko ci ndokkeel, waaye ku ci amul naqar tamit ñu bokk ko moom di yëg la muy yëg te di ko defal. mbokk yi, ku yàlla yërëmut doo am dara lu baax, doo am dara lu neex, muy fii ci àdduna ak àllaaxira gay ñu jëm. ku yàlla yërëmut faaw nga al ko tey, faaw nga al ko ëllëg. jàmmi mbindeef mi ak i xéewalam lépp yërmaande yi buur bi subhaanahu wa taala mooy sabab bi. kon amul menn mbindeef mu aaja woowut yërmaande yàlla. te xanaa xamu leen ne yërëm gi ngay yërëm sa moroomum jaam day tax yàlla yërëm la, yàlla xëpp la yërmaandeem. seydna Mustafa alxabib sallallahu alayhi wa sallam nee na: arrahimuuna yarxamuhum arrahman, irxamu man fi l ard yarxamkum man fi sama. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ñi nga xam ne dañuy yërëme yàlla dana leen yërëm. kon nag yërëm leen ñi ci suuf si, ki ci kaw asamaan yërëm leen. sallallahu alayhi wa sallam dañuy xamal ne ñi am yërmaande ci mbindeef yi, yàlla miy boroom yërmaande ju yaatu ji dina leen tàbbal ci yërmaandeem. mu ne nag képp ku bëgg suñ boroom subhaanahu wa taala yërëm la, kon na nga yërëm bépp mbindeef bu nekk ci kaw suuf si, amul xejj ak seen, muy nit di rab di gàncax, di ku bon di ku baax,
ñépp ngay maase yërëm te yàlla tax boo bëggee yàlla yërëm la alxabib almustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na man laa yarxami nnaasa laa yarxamhu allahu azza wa jalla mu ne ku dul yërëm nit ñi yàlla du ko yërëm kon boo yërëmut nit ñi bul yaakaar yërmande yàlla faw nga yërëm nit ñi yàlla soog laa yërëm moo tax alxabib almustafa sallallahu alayhi wa sallam ne irxamu turxamu waxfiru yaxfiru llahu lakum yërëm leen yërëme leen yàlla yërëm leen jéggale leen yàlla jéggal leen loolu mooy li ngay yaakaar ci yàlla muy yërmandeem ak njéggalam dee ko defal nit ñi te yërmandeem ak njéggalam moom tabaraka wa taala mooy sowe kum mën a doon ëllëg yawmal qiyaam moo tax ki tax ñu bind lépp di alxabib al mustafa sallallahu alayhi wa sallam ne boo bëggee yàlla yërëm la del yërëm nit ñi boo bëggee yàlla jéggal la del jéggal nit ñi danga war a xam ne ñépp a matadi yàlla rekk a jagoo mat kon juum munta ñàkk tarxiis munta ñàkk ni nga koy defee di soxla yërmaande yàlla ak njéggalam deeni yërëme sa moroom te di ko jéggal ay rëcc-rëccam mbokk yi ku amul yërmaande ci nit ñi jërul ngay rafet njortu ci sa bopp ndax alxabib al mustafa allahuma salli wa sallim alayhi nee na laa tunzau rahmatu illa min shaqiyin mu ne ku nara texee di rekk la yàlla di nocci yërmaande ci xolam loolu mooy képp ku amul yërmaande ci mbindeef yi rekk kon texee di nga ëllëg maanaam nar ngaa texee di ëllëg kon mooy ba tey danga alku ëllëg yal nañ ci yàlla musal bi jaahil xabibi nabi rahmati sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn waay bu wax alxabib al mustafa sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah inni la arxamu shaata an adbaxaha fa qaal washaatu in raximtaha raximaka allah waa ji dane ku tedd gi alxabib al mustafa sallallahu alayhi wa sallam man de xar mi dama koo yërëm ba mënuma ko rey ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xar mi sax de boo ko yërëmee yàlla yërëm la moom sayidna alxabib al mustafa allahuma salli wa sallim alayhi wax na ba tey ne man raxima walaw dabixata usfuurin raximahu llahu yowma alqiyaamati ku yërëm donte am picc la ba rëyoo ko ndax yërmaande jooju nga am ci moom yàlla dina la yërëm yowmal qiyaama yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julliwaat ci sayidna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sallallahu ala muhammadin. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.